asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa waañ man ñoo ñëw ak yéen di leen ziyaar di leen nuyu di leen def seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax waa tey tamit ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci sunu supp rek daal di teg naa sama ndox supp yeel ak ndawal ay togg teg naa sama ndox sànni naa si xorom léegi kii na léegi dama ci sànni sama yeel yi comme que yeel moo gën a yéex a ñor léegi moom laay njëkk a def ba si kanam après ma soog a raas na ko def ba si incha allah noonu yeel baax si tooy waaw baax si coono ñu noonu léegi damay bàyyi ba ci kanam tuuti ay 30 rek à 40 minutes yooyu ma def ci sama ndawal incha allah. waaw mu ngi noonu comme ni ma leen ko waxee woon léegi bàyyi naa yeel bi baax na lu tolloog ay 40 minutes yooyu. léegi damay fas yéene diigal sama ndawal raxas naa ko bu pare koy diigal def ko si moom tamit tanto que ne yeeli fii moom nekkul na yeel dafa dëgër dina gaaw a ñor tamit daal incha allah di ma kiyee tam dama ko takkoon tamit ak bicarbonate def ko ci frigo bàyyi ko foofu mu fanaan waaw loolu tam day tax mu gaaw a ñor daal waaw léegi diigal naa sama ndawal bàyyi ko fi nag muy ñor ànd ak yeel bi nag incha allah. waaw ñu ñoo ñëw nii léegi nag doon leen wax nag sunu nokkos mu ngi noonu am na soble bu doy nag waaw supp moom day am soble bu doy am na poivron vert am na jaune am na laaj am na laurier am na oignon vert. waaw ak tuuti kaani ne léegi poobar mokk la jarul mu koy dëbb léegi moom lay fas yéene ñëw ni daal di dëbb ak sama laurier ñaari xobu laurier rek laa ci sànni moom lay fas yéene ñëw mixé ko dëbb ko après daal di def sama pomme de terre sama carotte ba ci kanam ak sama haricot vert ba ci kanam ma soo def sama pomme de terre ak nokkos bi ok. waaw léegi nag mu ngi noonu maa ngi fas yéene def sama haricot vert sànni ko si noonu ak carotte bi ak nokkos bi. waaw mu laa ci fas yéene def nii pomme de terre bi ma xaar tuuti ci kanam soo ko see def parce que moo gën a gaaw a kii carotte yaa ngi noonu léegi mu ngi noonu sama nokkos tamit mu ngi nii comme li ma leen waxoon sànq sama saf-safal rek laa ci dolliwaat ak poobar léegi am na laaj am na soble poivron vert jaune am na laurier waaw am na lépp daal mu si biir léegi nokkos bi mu ngi nii moom laay fas yéene def waaw supp nag day bari soble day sax soble ak laaj mu ngi noonu def naa ci lépp léegi pomme de terre bi rek moo des ci kanam tuuti ma def ko si ko mu ànd ak moom yépp ñor incha allah. waaw mu ngi noonu léegi damay fas yéene def nag sama pomme de terre bi moom comme que moo gën a gaaw a ñor moom laay mujjee supp la ñor de waaw fekk tooy baax ci yaram mu ngi noonu. waaw ñu ma ngi noonu ñoo ñëw ak yéen nag doon leen wax nag seen supp macha allah seen supp pare na léegi dañuy ñëw daal di leen koy yàkkal léegi nag incha allah servir leen seen supp waaw mu ngi noonu waa ñu ma ngi ñëw ak yéen di leen ziar nag di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di leen jaajëfal yéen ñëpp di leen wax ne seen supp pare na macha allah commencé nañ ko ci bismillahir rahmanir rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin mu ngi noonu liñ ci soxla woon yëpp jox nañu ko. mu ngi noonu seen supp daal mu ngi noonu yéenay borom waaw te gis leen ba mu neex leen di ko yàkkal ñëpp nag bàyyiwuma kenn yéen ñëpp A ba Z dëgg yàlla kontaan naa si yéen gis naa jàppale bi gis naa taxaw bi bég naa ci yéen daal kontaan naa trop yàlla na yàlla fay yàlla na yàlla bégal leen ci barke Seydina Muhammad jërë ngeen jëf. My God.